Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Fatahu habu ya rasaku ya maliki niftahu biya wasaqna. Asina ajalan bi sima jahadakum ya. Isi joni dua wa hamni yaqni asal wara utik bi samaka. Sama wal adi wal habu ya mashayikin mushkuna ajib hasan di muhammadin. Wa tahli fa'am du'a subhana rabbika rabbil izzati sama hamzina wa rahmana amin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. ñu ngi siyaare waa alhamdu xadim waa tarbi waa almada xadim bi siyaare ñëpp di siyaare seen si Abdourahmane soxna muslim moom soxna awa nday moom di ko siyaare waa kokkeeg waa ndaam waa loolu ñëpp rek ñu ko doon soxna yëpp xam naa Modou kooku sëñ boobu laaj bay moom laajam bi mooy ismullahi Dialaal ismullahi Dialaal léegi siiw na moom am na ismullahi Jamaal it moom siiwut loolu ndax asmaillahi taala yi am asmaul Jamaal ak Dialaal waaye nag daa wax nañ ismul Dialaal mi ngi ko waxee jublu ci nangam ismul Jamaal bu ñu ko waxee jublu ci nangam muy ay mbir ci doxinu góor yàlla yi xam naa nag bagage yi mag ñoom dul daa nekk ci loxoy gone yi te ndono yi xamuñu ko xam ne lastaar léegi lastaar lañ koy duggee utal ko ay rawaan ak ay xoddaam ak xaatima ki loolu ne danañ ko utal Jalaal ak nangam waaye bu dee ci tur yàlla moom mag ñi daaw ñu doxee noonu ci loola waaw tur yàlla nga xam ne doxee na tur yàlla bi doo am yooyu moom doo am ay xuddaama ki ay xawaatima ki nga xam ne doo am rawaan Jalaal moomu nag nga xam ne mooy ahamun saqakun xalahun yisun loolu mooy yax bu mag bi am na ñoo xam ne dañ ko jaaree ci arsalahu xaqu nag xeet yu mel noonu am na ay jaar yu bari ñu yàlla ahamun sax kon mu ngi jóge ci Allah ñu yàlla ma nga jóge ca ba Fatiha loolu lépp danañ ko wax nga xamante ne fu mu jóge danañ ko baxal waaye loolu moom li ci am solo mooy njëriñ la am na am saakun boo demee ci kutu bi nasaraan yi dégg ñu koy yóbbu ba ca Yunaan yu yàgg ba ca jiitu Yunaan am na ko sa laaj ne ma wax loolu am sax kunci ginnaaw noonu ñu koy wax ne fu mu jógee ma ne ko man daal Cheikh Mouhamadul Mourtada mooy sama imaam ci loola sama imaam la ma gis mu aw doxinam ci loola rek dama jàpp ni lu wér na amun sax ku na alahu ni sunu mbirama yax boobu amaan na beneen yaxaat ñaan allahu akbar allah bu dee ñu ne loolu ab yaxam la am na ñu xam ne sax ku baax ki noonu daana ko joxe noonu daana ko moom la ko joxe noonu daana ko joxe noonu am na ñu wax loolu nga xam ne kon bari na daal ay doxi nañu wax loolu lu ci ne nag bu dee tu yàlla moom mbër la koy jox wala ku ko jëlee ci mbër muy càllal la silsilatun muttasila nga xam ne courant bi lu buum ngi gudd rek danañ xam ne ma nga jóge ca nday ja nga xam ne boo yëngalee courant daal di ñëw léegi nag mbirum Jalaal ay loram ak njëriñam Jalaal de am na ay lor
ci misaal doo amut lor nag waaye am na ay lor ci misaal noo ne ci man xarit man sëñ ab yi waxoon ne kat suñu doo bindul luy lore waaye tàng na suñu sel yi waxoon ne kat mëtta baril moom moo xarit man ndax dana feeñ ci nit waxeef na ne dana feeñ ci nit waxeef na ne kan la ko waxe kon jalaal it tàng na jër moom ko koy jëfandikoo wax nañ ne ñi nga xam ne dañu koy wax ci la sara dañ naan la rawaan bi ci sa deret lay naane rawaan bi it gaynde la moom am na luy géndiku loo xam ne tamasalaha basaran xuma rawaan la xuma lu mu doon waaye dana la dikki gaynde nga xam ne boo ko làmbee daj ko mu mel ne kawar ga nooy nepp ci dul ay nelaw boo ko dee jëfandikoo da nga tàng jër mburante doo ko man ba nga xam ne loola mën naa tax sa diggante nit ñi boo ko dee jëfandikoo nekk ak sa kilifa bu xam ne dara seen diggante yàqu ndax day mel ne ñaari kuy yu bëgg a bokk benn pind waaw ku amul ñeent fukki at di ko jëfandikoo mën naa waral gàtt fan loolu am na nga xam ne kon daal ku ne ci bitig ba ku ci ne ci nangam ci mbooloo yoom moom mel na ne kon yow weneen tur gën ci yow waaye wow tur moom mën naa dox sa diggante nit ñi ku nekk kilifaam it ci kër moom genn kër moom it loola ndax li war ci diggante ma kilifaam kon du ko man te nag loolu kon mën naa andi jafe-jafe ju rëy rëy ci diggante ma boromam ndax waaw kon moom bokk na ci ay njëriñam fekk moom ak yeneen yoo xam ne jërul wax xam naa ay tur yàlla it wala lasaraar ku koy def lu mel ne musalas ma ngi dañ daa wax naan dañ ko ragal ndax lu musalas bi loo ci wax loo ci kii suma am ba noppi te loola mën naa andi béy yaa nag béy la te aggu fenn waaye man daal li may wax mooy tur yàlla koo jëfandikoo li nga war a kas fun mu fiit ba suñ ko waxoon kas bu njëriñ ba nga xam ne moom da lay woon sayib waaye bañ a xool ci kas ñaa ngi yàlla musul ci kas mu fiit bi xam da lay woon ayib jàmm ay sayib yi nga xam daal mel na ne seet ci sa kanam di ko gis ngay tiwo tur yaa ngoog de jamono ji nag léegi nag moom ni lu ne xasida yaa lépp la ñu jël xasida gu nekk benn waaye jël ko di wax ay mbir di ko doxe di ko jox lim bu rëy maanaa léegi jalaal tur yàlla yi noonu gaa yi di ci jël ay lim tur nangam ñu ko wuti sax fu ne ba sax di ko génn yoon sax di ko wuti fu ne ndax nee ñu ñoom nee ñu dañoo mar waaye nag waruñu ko ci yoon yi man naam dëgg-dëgg yóbbu daal assalaamu taala aleykum wa rahmatuhu wa barakaatuh